xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Karim Wade di njiitalu parti politique bi ñu dippee PDS parti démocratique du Sénégal dal dinay jox akub ndigal waa parti boobee ngir ñu dal di fësal akub communiqué dal di ŋàññ bu baax a baax régime bu bees bu dal di nekk ci bopp réew mi ci réewu Sénégal si li ni mel ci communiqué bi nga xam ne waa parti bi di PDS dal dinañ koy fësal ci ndigalu kii di Karim Wade dal dinañuy song nguur gu bees gi jëmale ko ci ñett poñ bu jiitu waa PDS ne ginnaaw bañ tabbee waa régime bu dal di nekk en place ba tey te muy waa parti bii di Pastef ne ñooñee andiwuñ benn solution jëmale ko ci situation socio-économique bi nga xam ne moom la Sénégalais yi di dund ñoom ne depuis bañ tabbee waa parti bii di Pastef Sénégalais yi ñoo ngi dund ci tiis ci njaaxare jëmale ko ci seen dundin te ñoom ne principal responsable yi du ñenn ñu dul autorité yu bees yu daal di nekk en place ci réewu Sénégal ndax ñoom ne ñooñee ñoom ñoo jël ay taxes yu seer a seer di ko teg ci bépp produit bu ñu war a daal di jënd wala ñu daal koo jaay ci réewu Sénégal te ñoom ne ba ñuy jël taxes yooyee di ko teg ci produit yi amuñ benn mesure d'accompagnement bu ñu daal di jël ngir accompagner population yi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo produit yooyee ñoom ne nag li ni mel moom moo sabab actuellement ci réewu Sénégal dund gi métti lool jëmale ko si ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais lambda yi waaye tamit ñoom ne état bu bees bi ci rupture bi nga xam ne moom la ñuy oo sénégalais yi ne ñoom si seen wàllu bopp gëmuñu ko ndax ne autorité yu bees yi balaa ñu doon oo ci sénégalais yi ngir ñu daal di serré seen ceinture ne ñoom seen wàllu bopp ñoom ñoo waroon na njëkk a daal di amal li ni mel si daal di wàññi bu baax a baax train de vie de l'état maanaam dundin gi nga xam ne moom la ministère yi direction yi ak présidence di fonctionner ñu daal di wàññi xaalis boobee lu baax a baax daal di koy dugal ci askan wi waaye ñoom ne luñ daal di nemmeeku moom mooy que ne xaalis boobee en réalité ñi nekk ci nguur gi ñoo ko doon jëfandikoo comme nu ko yeneen gouvernement yi di daan jëfandikoo te ñoom ne régime bu bees bi dañoo oo Sénégalais yi jëmale ko ci rupture donc ne looy oote yow si sa wàllu bopp yow yaa ko war a njëkk a daal di wuyoo ba tey waa parti bi di PS seen communiqué bu ñu daal di fësal ñoo ngi daal di xamal Sénégalais yi que ne tamit régime bu bees bi andiwuñ benn solution jëmale ko ci inondation yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di am actuellement ci réewu Sénégal plus précisément ci Touba ne amul benn mesure d'accompagnement bi nga xam ne waa régime bu bees bi jël nañ ko ngir daal di dimbale sinistré yi nga xam ne actuellement ñoo ngi dundee lu métti te ñu féetewoo ca Touba te ñoom ne en 2009 ginnaaw bañ daan nekk ci boobu réew mi ginnaaw ba réewu Sénégal amee ay inondation yu métti ne ñoom ba ñuy nekk ci boobu réew mi dañoo andi woon ñetti solution ne bu si jiitu woon moom moo nekkoon projet buñ dippee woon reconstruction maanaam defaraat kër yi nga xam ne inondation yi dañ leen naa nangu woon ba yu ñooñee mujjee daal di yàqu waaye ne ñaareelu solution bi moo doonoon APIX di plan de relogement bi nga xam ne moom lañ élaboré woon ñoom à l'époque ngir daal di jàmmaarloog inondation yi ndax ne dañ doon jël ay zones yoo xam ne nit mënu faa daal di dëkk ndax ndox à chaque fois dafay daal di nekk te muy ay zone de captage ñu daal di jël population yu fa daal di nekk yépp ñu daal di leen di yóbbu feneen daal di leen fay dëkkalaat nee na ngir li ni mel mënoon a daal di antu si leen dugalee woon seen troisième plan bi ñu dippee woon plan jaxaay bi nga xam ne dañuy dem daal di jël benn site bu spécifique daal di fay yóbbu ñi nga xam ne dañ daan dund ci inondation yi te ne site yooyee dañ ko doon tànn daal di fay amal ay assainissement yu baax ak logement yu baax daal di koy jox ay prix yu yamamaay jëmale ko si ñi nga xam ne dañ doon dund ci inondation yi ginnaaw ba fa président Abdoulaye Wade nekkee woon ci bopp réew mi waaye tamit waa parti bi di PS ba tey seen communiqué bu ñu fësal ñoom ne tamit waa régime bu bees bi te muy waa parti bi di Pastef depuis bañ leen tabbee ci bopp réew mi ba tey ñoo ngi daal di nemmeeku akub recul démocratique bu réewu Sénégal daal di am ndax ñoom ne am na ñoo xam ne dañuy yëkkati seen kàddu daal di àddu jëmale ko ci espace politique bi te lu ñuy wax ku nekk am na sañ-sañu daal di koy wax te ñoom ne nit ñooñee ñoo ngi leen di jàpp di leen di tëj ci kaso yi waa PDS nag ne
loolee du lenn lu akub recul démocratique ci réewu Sénégal bi nga xam ne dañ koo yàgg daal di xoolee miroir de la démocratie ci réewu Sénégal te ñoom ne kii di Abdoulaye Wade ginnaaw bañ ko tapé woon président de la république ci réewu Sénégal ne kookee benn télévision publique rek la fi fekkoon waaye ne ngir bëgg démocratie bëgg ku koy ŋàññ bëgg ku ko daal di jëmale ci kanam ne li ni mel moom moo sababoon mu daal di fi créer RTS 2 ba télé boobee daal di fiy jur ay télévision privée yu bëri si nga xam ne da nga doon toog ba fi président Abdoulaye Wade nekkee woon ci bopp réew mi di dégg ñu koy ŋàññ guddeeg ngoon te ne li ni mel musuta sabab kii di président Abdoulaye Wade ba muy nekk ci bopp réew mi téye woon akum nit daal di ko fiy tëj ndax ay liberté d'expression. donc ñoom ne waa parti bii di Pastef depuis bañ leen tabee ba tey lu leen Sénégalais di daan xaaree ne nekkuñ ci li ni mel donc ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne jug nañ nag daal di artu waa régime bu bees bi daal di dénoncer ndax ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne ñii fuñ na ma daal di jëmale réewu Sénégal ñax namu faa daal di sax. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo